alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen nuyu ànd ak leen ñaanal jàmm di leen présenté nag taxawaayu daara ji ci jamono bi ñu toll nii. maanaam tey gis ngeen oto yi ngeen gis nii ay jaam yàlla lañ yoo xam ni ñu ngi ci mbaar mi. dafa nekk loo xam ne nag fi mu nekk ni tey ñooñu dañuy ñëw di gëstu daara ji di jóge fu ne ñu ciy waxtaan ak ñoom. kon xam ngeen daara ji taxawaayam ci jamono waaye mbooloo lañ yoo xam ne nag soxlaaguñu wala taxawaguñu ci ñu di leen filmer ak di leen wane mais ñu ngi di gëstu daara ji. gis ngeen ñoom seen lancement ni ñuy liggéey ci tableau bi. waaw loolu la incha allah gis ngeen ko. waaw loolu la incha allah waaw gis ngeen mbokk mi ñii ñëpp dañuy ñëw di gëstu daara ji. waaw loolu la incha allah di ko saytu bu baax. loolu moo tax taxawaay bi am na solo ci jamono bi ñu toll nii. jot amul ndax nit ñi tumuraanke nañu dama damay jaaxle nañu ndax jafe-jafe yi bëri na fenn fu nekk ñu ngi fay dem di jéem a seet lii nag seeni borom a ngi ci kër gi. waaw loolu la incha allah waaye dañ leen doon wonaat image yu daara ji rek ak taxawaay bi mu ngi noonu école baa ngi nii xam naa li ci des moom bëriwul waaye it liggéey bi gis ngeen fi mu toll. kii mooy mbokk mi nga xam ne moom lañ fi jël muy exploiter situation daara ji. lii yëpp da ngeen ko war a xam fuñ ci toll ngeen xam ko ca xam ne daara ji wéetul nit ñaa ngi jóge fu ne di ngi ñëw di taxaw di bëgg xam par exemple taxawaay daara ji incha allah moo tax it yenn saa yi ñu won leen image yi. waaw loolu la incha allah ci kàddu borom bi tabaraka wa taala.